gel gom la su bufu ye gokoy fat el prezi kou la bëgg yëpp ko mo koy fay prezi tie bëggable melni pitch buy waje tag wala ci son ci werante yi artiste yi bere grawante yi ngén ni mana yén ni ni kana ngén ni fata el presidente kenn xajul ñun suñu digënté duma ci dara yéne def dara li ne ci man ngén faral suñu and bi dafa yag xalé bu ci doon warna mag amna ñu xex amna ñu xulo bëgg mu jeex wone jumulo fan su fat du xulo du xex fu ñu gëwone rek lamb ci jeex sax dak lay gis fu ne demo sax dak dama la bëgg mala raw du ko fay xex nga ci demb nak ci bëgg tay xam nga tofel la nit mënul fay bolé ci yek yek ci jamono tay sumay bëgg bax yeen rek ko wara limay tan xam lu yeen ma ko jaral na ñepp jog amul tok c'est le content dafa jot demon na ba bëgg bay yeen ma jaaxal ndax du ngeen tay ndax ma leen tambal lu neex dina gëna yag te du jeex yeek yeek bu yag deug la assalamualaikum man se kamay nu yogen yeen fan sa fati fata ma yoni ci yeen bëgg du bañ day méré lolu moy dëgg waye bañ du bëgg da fay naxé lolu moy ni wër de kat se ka fan sa fati bok ñok ñom yeen ñi fata di fatal sen dox no xi nakar nit ku xam sérem da fay fonku nitam sabu toge ci kërëm déglu ay wayam ay yaw jog leen da ngeen wara jog kontan leen da ngeen wara bekk fetch leen da ngeen wara tepp ta ci leen fet da su leen jaayul leen ne lepp rep jog leen taxaw na ñepp fata leen di wo ngir ngeen and do bege yeg yeg bu yag deug la Gabriel tu ya te de la